la ñuy wax naan jëf jël la keroog li nga wax ci raay bi la ñuy jëfal sëñ Tuubaa moo tax mu dox ba egsi fa tibb sànni tibbaat sànni tibbaat sànni ni adoom baa seen ngeen ma ñu ne ko gis nañ la koy faal mu ne waaw kay damaa bëgg boo liggéey bu ñuy wax bu ñuy fay ma am ci fay loolee nag wane yoon la lii nag tey kon ñun ñii di ay ndaw toll ci tey war koo jëf nañ wane aw yoon ngir jëmmi maam Cheikh Ibra ndax Cheikh Moussa mi nga xam si ni moom la sëñ Tuubaa bàyyeeloon loolee ndigal ba nga koy jëf amaana kattan nga néew fa mën ma néew fa waaye pas-pas bu la fa am ak wóolu ni ki muy jëfal am na lu mën a defe am na loo xam si ni saa boo foo tollee boo ko wooyee mu ñëw wuy si la salaamaaleykum mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi fii si Thiès kër maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ñu ngi nuyu ñëpp daal képp koo xam ne yaa ngi seetaan Yakhine TV di ñaanal Serigne Mountakha Bachirou xalif général des Mourides yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér noonu tamit dañuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal soxna Saybata Aydara di xalifu Cheikh Abdoulaye Al Yakhine suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér kër gi ñu nekk nii taxaw si buntu kër gi mooy kër maam Cheikh Fall bi ñuy yeesal si ndigalu seen Amdi Khady Fall di ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall mi fi toogal maam Cheikh Fall fii si Thiès représenté fi xalif général de Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér général nag Seydina Omar Seck général mi jiite liggéey bi tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér ba liggéey bi mu tàmbale si fii si Thiès si li kër maam Cheikh Fall bi ñu yeggale ko ak Baye Fall yëpp kër maam Cheikh Fall yëpp yi fi daje xam naa bu ñu duggee si bii di leen jël lépp loo xam ni rek si wàllu feer bi fi mu toll ak mbokku taalibe yi taxawaay yi si am si wàllu feer bi lu jigee loolu incha allahu rabi maçon yi seen liggéey bi ni def liggéey bi incha allahu rabi si kàttanu suñu borom dinañ ko wane tey jii dinañ jël ay kàddu yoo xam ne dina jëm si sëtu maam Cheikh Fall yi ku mel ni Serigne Amdi Khady Fall mu seen Moussa Fall mu seen Mbacke Fall mu maam Cheikh Fall dina yëkkati ay kàddu xam naa nag comme saa su ne bëgg nañ xam li xew si kër gi di ko wan mbokk taalibe yi ñoo ngeen di fexe di wane seen i jëf wane seen i pas-pas si liggéey bi kon dañuy dugg si biir wane lépp lu fi xew ànd ko waa Yakhine TV ñu ngi fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekk fii si Thiès ñuy fas yéene yeesalaat kër gi si ndigalu Serigne Amdi Khady Fall di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér di ñaanal Serigne Mountakha Bachirou yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér waaye tamit soxna Saybata monsieur Abdoulaye Al Yakhine yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér ñu ngi fii si équipe ferrailleurs yi waaw ku ni tabax faaw nga tudd ferraille ndax li téye miir bi mooy feer yi
ñu feggoog suñu wet muy Cheikh Ahmadou Bamba Diaw ñu naan ko Xaadim Diaw suñu Xaadim Diallo Cheikh Ahmadou Bamba Diallo ñu naan ko Xaadim Diallo macha allah suñu Xaadim ñu ngi lay siyaar. noonu ko saare ko ñuy delloo siyaar murid di la siyaaraat bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu di ñaanal Cheikh Mountakha di jiital nuyoo ci moom mu yàgg fi lool di ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér yàgg koo ànd ak Baay Faal ak mbokki taalibe yëpp di santaat bu baax a baax waa Yakhine TV di jaajëfal bu baax jëwriñu liggéey bi muy sëñ Omar Seck général di ci jiital it sëñ Cheikh Mounda Fall mi nga xam ne moom la Sëñ Amdi Xadi teg lépp ci loxoom muy saytu liggéey bi ne fi di ci jëwriñ bi ñu koy sant bu baax ñu nekk nag fii ci kër Maam Cheikh Ibra gii ci Madina Fall di ko yeesalaat di defaraat collecteur bi ñu ne ci ñu jiite fii nekk ci ferraillage bi di ko ànd ak mbokk taalibe yëpp neew ne sama jëmm nag néew na ci kàttan lool ngir def lépp waaye dama ko ànd ak ay mbokk taalibe yu jàmbaare ñu may jàppale ci liggéey bi ak Omar Seck Baye Fall moom it di ci jàpp bu baax a baax ak mbokk taalibe yëpp di ma taxaw di ma ci dimbali ñi ngi daal ne ci liggéey bi li nga xam ne fi lañ tollagul ci liggéey bi mooy ñi ngi ci maanaam clôture bi benn façade bi fexe nañ ba am implantation bi ci semelle yi amorce yi ak li nga xam ne si ni mooy élévation bi ak lento yi yooyu benn partie bi sax ñi ngi waajal ni couler lento yi incha allah benn partie bi lento pare na ak élévation yi mi ngi ñu monté mu mel ne dese nañu beneen côté bi jëm wàllu penku bët gànnaar bi ña nga fa ci implantation semelle yi ak poto amorce yi ña nga ca di liggéey waaw léegi li nga xam ne si ni nag moom la ñuy soññee rek mooy bépp mbokk taalibe koo xam ni yaakaar nga Maam Cheikh Ibra yaakaar borom Tuubaa dañu jàpp ci liggéey bi ci loo ci mën a jàppe maanaam li jëm ci wàllu fi ñu nekk ñu nit muy wàllu fer importé bi fer de 6 fer de 8 fer de 12 fer de 10 soxla nañ luñ ci waaye indi rek doyul ngir jàpp ci liggéey bi ngir gën a mën a dox ñu amee ko na ko sëriñ bi bëggee te ñu ànd ko taalibe bi yëpp loolu daal la ñuy sàkku ndax boo xoolee fi mu toll ñu ngi toll ci tonnage te demaguñ fu sori jigéen nañ 15 tonnes yi fi mu toll nii waaw tembe te des na leneen loo xam si nii daa war a demaat ci wàllu ferraillage ñu ciy soññ mbokk taalibe bi yëpp ngir ñëw jàpp ci gunge liggéey bi ànd ko mbokk taalibe yi ngir foo ko sëriñ bi bëgg ñu yóbbu ko fa te mu ànd ak wér ànd ak tawféex te ñëpp fekk ko barke Cheikhul Khadim loolu daal la ñuy soññee. waaw macha allah si leeral yi xam naa sa kàddu yi ñu bëgg a tënkee rek mooy bi ngeen tàmbalee liggéey bi ba jamono yi ñu agsi si wàllu fer bi maanaam foo leen si toll ak xaymeñu li ngeen jot a utiliser si fer. d'accord waaw fi ñu toll ci li ñu utiliser ci fer fi mu toll nii daanaka mi ngi toll ci mën naa ni 14 tonnes 500 su ma bugg damay bañ a juum ngir am na loo xam ne si ni falaa ko karmatoon waaye dama indiwul këyit googu noonu waaye mi ngi ma teg ci bërëb ngir saa bu ñu defee liggéey bu wàcc dañuy def évaluation xool li nga xam ne si ni moom lañ ñu consommé ci jour bi xool tamit durant bi ñu tàmbalee léegi li ñu consommé di ko def étape par étape loolu nag lii daf maa xaw a bett moo tax indiwu ma këyit googu waaye suñ ko waajaloon incha allah dinañ ko indi leeral ko waaye li nga xam ne moom lañ ci mën a wax mooy am nañ ci genn wet gi fii ci beneen côté bi am nañ foofu lu tolloog 14 poto yi mooy penk bi waa ci kanam bi benn côté bi da ngay am foofu 14 poto mooy fukki poto ak ñeent léegi poto bu ci nekk dañ ci day am fer de 12 day am fer de 10 ak étrier 8 poto yooyu li ñu ko defee dimension bi mi ngi nekk ci 3 mètres ñu ceer 30 centimètres yi ñu am 2 mètres 70 la ñuy desee ci kaw ñu amaat poto élévation yoo xam ne dafa wutaloo ay dimension bii dafa doon 3 mètres bii doon 3 mètres 50 boobu tamit armature bi nga xam ne moom la jugee ci suuf moom lay demee ci kaw bu mag bi dafay am 8 filants de 12 bu ndaw bi day am 6 filants de 12 4 filants de 10 bu ci nekk noonu lay demee ak ay étrier boo xam si ni fer de 8 lañ ko defaree waaw loolu am nañ ko ci wetu penk gi beneen côté bi ñu am foofu tamit lu mat 20 poto armature boobu tamit mooy répété wu ci côté bii moo nga xam si ni poto bu mag bi day am 8 filants de 12 am 4 filants de 10 ñu defal ko ak étrier yoo xam si ni étrier fer de 8 la fële ci wetu bët gànnaar gi tamit noonu lañ ko doxalee moom it foofu am nañ fa 28 semelles 28 poto boo xoolee loolu noonu boo defee récapitulatif bi da ngay am 28 plus 34 léegi daf lay jox presque ma xool
52 sama bëgg la 62 façon yoo xam ne si ni defal nañ ko fi mu toll nii ci wàllu semelle porte amorce léegi élévation yi amagul nañ ci fi mu toll nii lu toll ci 24 pour le moment waaw astafurlah 25 ndax am nañ wet gëlee 13 am côté bi 12 ce qui fait muy 25 élévation te des na loo xam ne si nii ci élévation la jëm ak séenage lento bi ak li nga xam ne si nii moo jëm ci séenage final ba lii ngeen gis sama ginnaaw mooy redressement bi nga xam si nii moom mooy nekk ca suuf ca seena ca nu mu tëddi ca semelle ba moom mooy loo bokk lii résister liggéey bi ngir mu gën a ñoŋ gën a wóor gën a am assurance ndax booy defaral ku baax la gën nga koy defaral lii ñuy jëf nag jëf la joo xam ne maam Sibra ko moom maam Sibra moom mu ñuy jëfal nag dañoo war ñun ñëpp tout un chacun tàmbalee ko ci man ñu ñëw def ci luñ mën ak luñ mënul ngir war ma jukkale ko Sibra ndax lim ñu defal ñun mënuluñ ko suñ bopp lim ñu wane ñun amuñu bët yu ko gis waaye nag loolee laay woowee murid yëpp ak waa Baay Faal yëpp ngir ñu ñëw jàpp ci liggéey bi jëf ci sëñ Cheikh mu ne daf koy wax mu ni jëf ji ba mu yegg nga romb fi te amoo benn booy xool ni sama 1 mètre mi ngi foofu noonu loolu ku ci ne war naa fexe ba loolee bu mu la raw na ku ne fexe ba buñ koy toj sax nga ni birig bi maa ko moom wala lii kat sama ñaq la def naa ko ci liggéey bi loolee nag ci laay woo murid yëpp ngir liggéey bi gën a mën a dox te nañ ko bëggee te ak na ko sëriñ bi bëggee loolu ci laay soññ murid yëpp lu jëm ci wàllu fer ciment xeer suuf lu waay am fin de fer boo ci outillage bi ñuy liggéeyee marteau raskulu lu waay am rek loo xam ne si nii ci construction bâtiment la jëm rek lu ci waay am na indi ngir ka ñuy jëfal lañ koy njukkale moom lañ koy delloo la njukkal ndax fii dama ni bu dee dañuy sàkku lenn ci Sibra ñu gis ni lii Sibra ko moomoon ñu ni tey dañ koy yeesal war na ci bépp taalibe war na ci bépp Baay Faal bépp murit nga ni dinaa fexe ba sama jëf sama ñaq dem ca loolu nag sa lay soññee bu baax a baax di ci soññ sama bopp tàmbalee ko ci sama bopp jëm ci ñi ci des ñëpp waaw di ñaanal ñëpp nag jàmm ñu wér te jekku liggéey bi jekku ndigal li bu mën koo jëf ak sago ci barke Cheikh Khadim barke Cheikh Mountakha ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di santaat bu baax waa Yaqin TV soxna Saybata ñu ngi koy santaat bu baax a baax ndax cër la boo xam si nii ñun waa wilaaya am nañ ko foofa muy taxawaay boo xam si nii Abdou Fatah Fall moomee sama kóllëre la ñoo bokk di yëngu ci wilaaya mu nekk organisateur bi ma nekk comme relation extérieure fait ci section Thiès muy jàmbaare Omar Seck Baye Fall mi it ñu koy ñaanal moom it sama borom wéral ko dëgëral ko ba lii ko sëñ bi taxawuloo mu yeggale kook sagom te ànd ko Baye Fall yëpp di la santaat bu baax murid di jaajëfal ñëpp di santaat nag équipe bi nga xam si ni ñoom la àndal ci liggéey bi surtout ndax ñoo mooy épaulé ñoo ciy jàpp la ñuy def lépp li nga gis lépp ñoom ñoo ko sottal man damay joxe ay directive rek waaye luy sotti ci seen loxo lay sotti maa ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal jàmm di leen gërëm di sant bépp Baay Faal bu ñu xëy si fii di fi jëf di sant ñëpp ñi nga xam si ne am nañ yéene yi tamit bëgg a ñëw jëf ndax ka yéene bëgg naa def waaye jot mën naa bañ a mate fépp waaye ñi am jot di fi xëy si ñu ngi leen ñaan ñu am wér am tawféex di ko jekku saa su ne ñu ngi santaat baax a baax di tub ci kàddu yi bu baax a baax macha allah seen Khadim Diallo macha allah di rafetlu kàddu yi yu soññe la ndax bi ngay wax wàllu fer rek sama xel dafa dem si njaareem ndax bi ñuy taxawal raay bi diggante njaareem ak Touba maam Cheikh Fall ak ay ñoñam ak ñu jëbloon Sëriñ Touba ñëpp dañoo bàyyi seen yitte yëpp di jaayante di liggéeyal Sëriñ Touba di ko xëyal di ko gontal ba tey raay ba taxaw ba raay ba bi mu taxawee si la matériel yi jël ñu indi ko Touba ba jumaa ji tey jii macha allah ñëpp di si sagu kon tey ku ñu defal loolu ba tey ji këram gii di Thiès mu jóge fii si Thiès daal di dem wuy ji Sëriñ Touba fee sa njaarim kon ñun taalibe yi war nañoo jël suñu ñàkk daal di ko siy def ndax ku si def barke Cheikh Fall man am naa yaqin ni ku si def sa alal wallahi azim li ngay yokku ñaan gi gën a gaaw mooy def sa alal ci liggéeyu maam Cheikh Fall loolu de dëgg la ñaanu xaas moom Sibra ko yor te la ñuy wax naan jëf jël la keroog li nga wax ci raay bi la ñuy jëfal Sëñ Tuubaa moo tax mu dox ba egg si fa tibb sànni tibba sànni ni doom baa seen ngeen ma ñu ne ko gis nañ la kay faal mu ne waaw kay damaa bëgg boo liggéey bu ñuy wax bu ñuy fay ma am ci fay loolee nag wane yoon la lii nag tey kon ñun ñii di ay ndaw toll ci tey war koo jëf nañ wane aw yoon ngir jëmmi maam Sibra ndax Cheikh Moussa mi nga xam si ni moom la Sëñ Tuubaa bàyyee
leeroon loolee ndigal ba nga koy jëf amaana kattan nga néew fa mën ma néew fa waaye pas-pas bu la fa am ak wóolu ni ki muy jëfal am na lu mën a defe am na loo xam si ni saa boo foo tollee boo ko wooyee mu ñëw wuy si la ci ñun nag foofee lañ nekk ca loolee lañ nekk ñu ñooy suñuy roy waay ñooy suñuy roy téef ñooy suñuy icône ci lépp ñoom ñooy dictionnaire bi nga xam si ni ñun ci la ñuy repéré pour dem suñu dara jéggaane wuñ ko ci dara ñu ngi ci ak taalibe di roy mag ñi ak fañ tegoon seen tànk ak seen pas-pas ca loolu rek lañ nekk ci la ñuy woo taalibe yëpp ci la ñuy woo suñu mbokk taalibe yëpp ak suñuy morom ndax fi mu toll nii ñooñu buñ la waxee at yañ amoon di sanc di def li ñuy def ba lislaam di toll fi tey di yoon bi toll fi tey at yañu am yow sut nga leen ay at ci tey dëgg la waaw ñun ñoo leen suti at foofu la ba ñuy def lool kon nag buñ tollee ñun am taxawaay am kàttan gi am wér gi am man gi sa borom li ñu defal ñuy am xel muñ ko jëfe nañ ko jëfal maam Cheikh Ibra jëfal ko borom Tuubaa loolee laay woote ndax ki fi ne saa su ne nga ni Sëñ Amdu Xaadim dina santaane liggéey ba mu àgg doon ñu ko fa gis loolee nag day wane ni la ñuy def nañ ci ànd ak pas-pas ak dëgg loolee tax ngay tax mu àgg lii nag nañ ko defee ci pas-pas ak dëgg te gëm ni Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra la ñuy jëfal te ñooñu ku leen jëfal am nañ pay sëñ Cheikh Ounda da koy wax fii lu bari mu ni moom ñimewul bor daa amu ak pay kookoy nag boo koy jëfal bul tiit bul ragal bul yox-yoxi bul yokkat dexoor rek jëm ca kanam te xam ne ka ngay jëfal am na lu mu la mën a jox am na lu mu la gàttandoo te am na lu mu la sàmmee sa yoon ma nga egsi ca moom Cheikh Ibra nag maam daa waxoon ni yoon wi nag yaana yaa ngi sës rek leer nañ ku egsiwul da ngaa taxaw maa nga jàdd ñun nag ca foofee lañ nekk ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ bi suñ ko toppee kàddu yi mën naa gën a bëri mën naa gën a gudd waaye dañuy jëf rek ak soññee ñu ngi koy tuubalaat nag bu baax a baax rawatina nag di santaat sëñ Amdi mu sëñ Moussa Fall di santaat sëñ Fallou sant sëñ Fallou Khady Gueye di sant ñëpp ñi nga xam si ni ñooy ñi nga xam ne ñooy sët yi nga xam ne ñoo ñuy taxawu fii di ñu gunge ci liggéey bi saa su ne ñi ngi ñëw suñu wet di ñu yokk aw fit di ñu gën a dëgëral di ñu gën a ñimeel macha allah liñ naan nag peccum liir bu neexee day jaatee ca wagg ya ñoom nag ñu ngi ñuy tette ci loolu saa suñu gestoo ñu ngi leen di gis suñu wet saa suñu gestoo ñu ngi leen di gis ci seen i jëf ñu gën ñoo pasté fu fuuf takk seen i ndigg def laxasaay ñëw ci jëf ji mënoon nañu kat ñun mën nañoo toog taalibe yaa ngi koy def waaye daw ñoom amul loolu damay jëf roy rom waaw si kon nag kenn du ma ci yëkk njëkk ëppale noonee lañ ko doxale ñoom waaw noonee lañ ko doxale kon nag ñi ñaan rek sëriñ bi doole ñu tawfeexal gën ñoo sàmmal boppam sàmmal ñu suñu taalibe ba dara du ci lënt dara du ci pakk seytaane ñu budduñ bokk mu ñëw aw yoon ndax maam Cheikh Ibra na seytaane moom boo koy daw da ngay dem fa nga xam si fa la tuxoo nga sañ si foofu dëkk seytaane ndigal la tuxoo nañ ne ci ndigal li te mooy liggéeyal Cheikh Ibra liggéeyal maam borom Touba te mu ànd ak pas-pas bu dëgg ak bu yéene ak bu sellal te ñu ubbi dënn yi ubbi xel yi tey waxtaanante di dégloonte ci xel waaw ñu ngi santaat ñëpp di jaajëfal ñëpp asalaamaaleykum jërëjëf sëñ Xaadim si kaddu yi di rafetlu bu baax kaddu yi ndax yoonu Baye Fall roy romb la roy lu baax kese moo fi nekk lu baax mooy maam Cheikh Fall ndax tey sëñ Amdu Xaadim mi woote liggéey bi sëñ Modou Moustapha Mbacké moom taawu Serigne Touba borom Daaru Xuddoos moo woote woon raay ba am di moom moo woote woon raay ba mag ñi taxaw si tey am di Moustapha tey moo ñëwaat woote waat nii te ñii nekk si feeraay bi danoo bàyyi seen i lu bare di liggéeyal Cheikh Ibra xaaruñu si fay dara ke amuñu salaire wala ñuy jëkkati ñoom seen lépp mooy sàkku ngërëmu Serigne Touba ndax maam Cheikh Fall loolu doon doxee waaw kon nag bu ñu demee ba Serigne bi dimbali ñu ñuy bokk si liggéey bi kon danoo war a sant di wax mbokk taalibe yi waa diaspora bi ñuy suivre Yakhine TV ñi waa réew mi ku nekk rek na nga fexe sa ñàkk dugg si liggéey bi barke maam Cheikh Fall ku si dugal sëpp ñàkk nga yegg foo xam ni maam sa morom maam du la dab la Cheikh Ibra wax na Serigne Touba Serigne Saliou moom Serigne Touba dafa wax ni maanaam yoonu Serigne Touba gi du ma si yërëm kenn ndax fay ga kon yoonu Serigne Touba mooy yoonu maam Cheikh Fall te boo bëggee yegg Serigne Touba bunt bi mooy Baabullahi maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin waaye barke Cheikh Fall waaw l'islam bi booy xool li nga xam ne moo ci gën a am solo noonu la maam Cheikh Ibra taxawee ndax dañ ni ñaar de dinañ ko aje maqaamum nit mooy dabe ndab ak ñime ay tuuma Baye Fall nag dawul ci ñaar yooyu benn ñime naa joxe ñoom te tuuma yi ñu koy tuumaal leer na ko ne lañ koy tuumaal def ko ci waaye taxul mu gestu loole boo dee Baye Fall nag bul gestu tëg ma leen sa jëf lu baax rek te fexe nag ba saa su ne bu ñuy def lu baax rek nga ne ca ndax maam Cheikh Ibra li mu wane mooy lislaam
sëñ Tuubaa bi nee nañ bi sëñ Tuubaa daa ñëw ni tànn naa ci li Rasuul lay tànn maam Cheikh Ibra ne bala ngaa doon murit saadix faaw nga doon ab Baay Faal kon nag Baay Faal dafa loolu loo xam ni tànneef la ci biir tànneef yi Baye Ndiaga Diop keroog bi nga koy wax naan maam Cheikh Ibra doon caxam ak ñi ci ndaan naan leen ràññee su ma bellee ràññee loolee nag waxe ni maanaam sama ñi ñëw ci man dañ leen di seetaat leen seetantal leen lay leen ba ñu set muy cere joo xam si ni jox baak lépp day xaajali ko dugub ji bala nga ko yëkkati fenn di ko jëf da nga koy lay defar ko ba mu set boo ko ceree mu neexal jëfandikoo loolee nag maam Cheikh Ibra defaral ñu kon nag ñi ngi ñaan yow murit Yakhine TV sëñ Ablaye Yakhine ñi ngi tuub sëñ Ablaye Yakhine ñi ngi lay ñaanal sa Yakhine TV bi jëm ca kanam ci barke Cheikh Ibra dama lay jox benn anecdote Bougane Gueye Dany tey laa ko mas a wax ci télé daa def benn journal keroog la ñuy def journée culturelle sëñ Cheikh Mbacké à Dakar mu def benn journal ci sëñ Mbacké Soxna Lo exposé ko ñëw jox ko sëñ Mbacké ni ko lii de lu baax la waaye nag bu yàkkamti dara dina dem ba àdduna sépp dinañ ko gis tey mi ngi nii am na télé am na journal am na rajo kon loolee nag boo koy jëfal ku baax na la leer ni la ca kanam loo gis rek xam ne sa asakay déwén la ñu ngi santaat bu baax di sant waa Yakhine TV di leen ñaanal di ñaanal soxna si mooy mu yàgg te wér am tawféex ak murid yëpp ñu ngi ko àndal ci jëf ji di santaat ñi nga xam ne tamit ñoom mooy waa wilaya di leen jaajëfal bu baax a baax ndax fii moo fi teewee dama fay représenté wilaya loolee nag dama leen ci sant di sant jëwriñ yi Cheikh Moussa Dieye Abdou Fatah ñoom suñu jëwriñ Ablaye Diallo di santaan mboolem bokk ci wilaya bokk ci fédération bi ñëpp rek di ñaanal Cheikh Moussa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal sëñ Cheikh Bombale mu yàgg fi lool di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool ak Fall yëpp ak taalibe yëpp dina ngeen jox salaamaaleykum jërëjëf macha allah kon kàddu yi rafet na xam naa foofu la ñu koy tëjee di soññaat mbokk taalibe yi seen addiye di fexe di dugg si liggéey bi ndax mu gën a yaatu kon ñu ngi fii si Thiès waa Yakhine TV li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Touba liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéeyu maam Cheikh Abdoulaye Al Yakhine gi mu gën a yaatu kon Yakhine TV la scène de la certitude gën leen abonné liggéey bi gën a yaatu ndax liggéey rek a ko tax a jóg muy liggéey jaamu yàlla. mbokk taalibe yi ñu ngi leen di siyaar ñu ngi fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall nekk fii si Thiès. ñu fas yéene yaatal lépp loo xam ne rek mbokk taalibe yi ñu ngi koy taxawee si liggéey bi si ndigalu Serigne Amdi Khady Fall xalif général de Baye Fall waaye Seydina Omar Seck di général jiite liggéey bi ñu ngi ñaanal tamit suñu Cheikh Ngunda mi fi toogal xalif général de Baye Fall suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér léegi nag si liggéey bi lañ nekk Serigne Moustapha Fall Serigne Mbacké Fall ñu ngi koy siyaar bu baax. di siyaar tamit suñu sëriñ suñu xarit muy sëriñ Amdi Khady Fall moom sin Moussa Fall moom sin Mbacké Fall maam Cheikh Ibrahima Fall macha allah ak mbokk taalibe yi ñu feggool di siyaar tamit suñu seen Xaadim Fall moom sin Moussa Fall maa ngi koy siyaar bu baax di ko jox yéegu waaye sin bi nag ñu nekk si liggéey bi ñu bëggoon a xam ci jamono ji ñu toll liggéey bi fu mu toll. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi ko suñu kàddu ci kàddu ndigal ci jëlaay fi ñu toog di siyaar sëñ Mbacké Fall mi mooy suñu kilifa moom sëñ Moussa Fall ak général Omar Seck mi nga xam ne moo yore liggéey bi ci ndigal sëriñ bi mu ne fi di ko taxaw waaye di siyaar sëñ Cheikh Ngounda Fall bu baax moom fi nekk sëriñ fii Thiès njaboot maam Cheikh Fall bi di ko jaajëfal baax a baax ñu nu it sëñ Cheikh Nawaat bi muy toog ak Mbacké Gueye nga xam ne ñoo bokk bis mooy di xëy ci liggéey bi boo gisee toogaay bi nag ak kaddu yi leen war la ko loolu gën a sonnee rek ngeen a xam ne fii ñu nekk ci liggéey bi kër maam Cheikh Fall ci Madina Fall ci ndigal sëriñ bi di ci gën a sonnee ndax ba ndigal li jibee la général tàmbaloon liggéey bi waaye sëriñ bi mu joxee ndigal li itam teg ko ci loxoom waaye diire ci ñi sant Fall mi seen Cheikh Ngounda ak rakam yëpp ak njaboot soññ woon na murid yëpp ak taal bi yëpp ak képp koo xam da ngaa jóg te bëgg lu baax te nekk biir Thiès ak lu ko wër ak bitim réew boobu nag la liggéey bi tàmbali woon tàmbali nañ ko ba mi ngi ci aw yoon di dox ndax wër ko penku bi fondation bi matoon na ba ñëkkati miir bi loolu di féetee tëli bi raase woon na day mel ni kon poto yi moo ci des ak séenage bi bu ñu noppee ci loolu door a yeggale ba jëm ci boo rek si Cheikh Ngounda Fall ba tug Saloum bi bu ñu solee séenage ba war ko raase waat mu àgg soo ko defee ñu jublu ci wetu gànnaar bi
maanaam fondation bi moom gas nañ ko ba noppi ba point de semelle yi ba noppi xam naa su noppee ci mbir ba fii lañu jublu ngir jublu ci séenage suuf bi man may teg carrelage yi moom itam ba noppi wéyale ko liggéey bi daal foofu tollagoon da ci soññee bi nag weesuwul soññ suñu bopp ak murid yëpp rek ak képp ku bëgg lu baax góor ak jigéen mag ndaw képp kuy jullit wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadu rasulullaah te sa jubluwaay di kër maam Cheikh Fall waaye nga soppeeb sëriñ bi kër Cheikh Ibra te bëgg lu baax rawatina murid yëpp nag yéen soñ ci liggéey bi bis ba ne ñu ngi xëy ci liggéey bi di ko ànd général Amar Seck waaye di soñ murid yëpp ci ndigal li ñu gën a góorgóorlu gën a takku te xam ne liggéey bi moom dimanche bu ne ci la mbooloo mi ëpp waaye bis bu ne ñu ngi xëy ba ngoon teg ñu wàcc yéen saa xam ñu guddee fi soññe bi li ko waral nag mooy ñu ñëpp ñu takkuwaat képp koo xam ab ouvrier la moo xam ngay ab maçon moo xam ab menuisier moo xam ngay ab ferrailleur ñu ngi soñ ñëpp moo xam ngay ab mooleur képp nga suñu jëmm yi daal dégg kàddu gi ñu ngi soñ ci ni ko sëriñ bi ñoo xam ne sëriñ bi mu joxee ndigal li boole woon na ci murid yëpp ak jullit yëpp boobee nag dañu wéy ndigal ñu ngi ci xaaruñu kenn nag yoonu sëriñ bi nag am na soññe waaye amul nëggee kon ñu ngi soñ murid yëpp képp ku man yooyu ñu lim ko ci man ku ne ñu ngi lay woo ci kër maam Cheikh Fall ñu jàpp ci liggéey bi ku muñ ci yooyu itam ñu ngi lay soññi nga ñëw takk sa ndigg ndax gas am na fi mbaa bu ñuy gaase war a sol poto yi wala séenage yi loolu itam liggéey mbooloo la kon ñu ngi soñ murid yëpp ñu ngi soñ ñëpp képp koo xam ne tamit yooyu mënoo ci benn itam am nga fa mën a jàpp ci liggéey bi moo ab ciment dañ koy soxla fer dañ koy soxla béton dañ koy soxla ak suuf te ay murid fi xëy itam yoo xam ne saa su ne dañuy xëy ma ko jot ñu wàcc te war nañu jëfandiku kon liggéey moom ni ci waaye mën a jàpp bari na fànn ku ci ne rek kenn ku ci ne noo ta mën ne rek mën ngaa jàppe noonu ci liggéey bi kon ñu ngi soñ suñu bopp soñ ñëpp ci ndigal li ñoo xam ne daal ñu ngi ci ba ndigal li jigée leen tàmbal nag fas ñu ne bàyyi mukk li fekk dégguñ jaajëf te jaajëf ji mooy li suñu bëgg mu am rek mooy kër gi muuru ba nekk benn buntu leen ndigal lu ñu tegaat ñu teg ko ca loolu daal mooy kàddu soññe yi kon ñu ngi soñ ñëpp góor jigéen mag ak ndaw wëlëre yi soppe yi rawatina Baay Faal yi murid yi ñëpp rek ñu ngi leen soññ baax a baax te xam ne fii kër maam Cheikh Fall la këru fajukaay aaja la këru ngënee la këru njëriñ la ndax kër gi yàgg na fi kenn mosu ko woote ñu di ko liggéey dafa naa su ma jubal ñu ko ma jul liggéey si Abdou Sakor Fall moom maam Cheikh Fall moo ko liggéeyoon ba tey jii war naa mat ñeent fukki at yu jiga tuuti si am di xadi ñëw di maam Cheikh Ibra jox ndigal général mii ngir mu yeesalaat ko bu mucc ay tëddëpp ak jamono te booy ba nëga ni ndigal yàgg na fi ñuy dox waaye woote kër maam Cheikh Fall moom di ko liggéey dafa naa mi ngi fi door am mbaa boobu ba mu gëjee am yàgg na kon nag nan xam si mi ñoo bëgg a dimbali bëgg ñoo kattan moo tax te ndax moom kat ma nga Tuubaa ci université ba ca Kansul Kitaab di liggéey suñu Tuubaa foofee ñun nag war nañu santaat yàlla suñu borom te gën a góorgóorlu ndax liggéey boobee fa mu toll sori na lool mën naa ni su doon xaaj ma ne xaaj na ñaari xaaj yu njëkk jàll mu des benn bi kon nag bu sëñ bi joxee ndigal ci kër maam Cheikh Fall ci Thiès mel ngi leen na ko ni fii mooy suñu Kansul Kitaab kon ñu ñëpp nañ góorgóor taxaw temm sëñ bi am li mu bëgg ndax li mu bëgg moom suñu wooyee ñu ko dina ko am su ñëwul dina ko am ndax général ñi ma ko jox daa jël léppam jox sëriñ bi tuddi boppam alors maam Cheikh Ibrahima Fall te am ko suñu Cheikh Fall jëm ba suñu am di moon mel ba suñu am ni Xadi Fall mii liggéey ni ay liggéey yu bëree ba agsi fii tey te ndigal lu ko ñu jox rek taxawal na ko mu am ci jaajëf te nam takko woon te yooyee tey ji la gën a takku gën a laxasu kon nag suñ góorgóorloo ànd ak moom ci li mu bëgg di sëñ bëgg mu am su ñëw li dina ko def moom ndax xam na ne jël na léppam ak njabootam ñëw ànd njabootam ñëw ci kër sëñ bi fas yéene fa dëkk ba ndigal li mat comme moom moo jiitu Tuubaa nag may def loolee asaka ñu dëkk ci biir dëkk bi kon ñu soñ ñëpp góor jigéen mag ndaw ñëpp nan bàyyi luñ jàppoon te wul si sëriñ bi ci ndigal loolu daal moo doon suñu kàddu ñu sant nag baax a baax tuuti ci kàddu yi ndax ñoo mën a wax waaye loolu rek moo doon kàddu yi kàddu yi soññee salaamaaleykum wa rahmatulah di sant yéen itam waa Yakhine TV waxoon naa ko dimanche lii rek la ñu topp saa su ne fu watu sëriñ bi am lu baax nga gis fa jëmm ji moo leen teewal lii lay topp mbirum sëriñ bi kon ñu ngi soñ ñëpp nag di leen sant baax di leen ñaanal télé bi yokk baax doole maam Cheikh Fall ak sëriñ Tuubaa laaw maam yi ndax démb soxna say bate si guddi gi ay 21 heures jàpp 22 heures si la doon def ay kàddu soññeem di wax si liggéey bi ñu am si taxawaay boo xam ni ëllëg nee nañ ku si am taxawaay si jamono ji ëllëg doo ko mos a rëccu di nga dem ba toog ak say sët ñu naan liggéey bii de sama ñàkk dem na si wala liggéey bi ñëw naa fi barkeelu fi te loolu sag la ndax fekke wunu bi ñuy taxawal raay bi fekke wunu lu bare si maam Cheikh Fall daan ko defal fii si Thiès kon bu ñu fekkee fii si jamono seen am du xat yi yàlla def ñu fekkee liggéey bi ñuy seetaan te seetaan ñeetaay bi
barki Seera Fall te Sëñ bi da doon wax naan roy romb la da ngay roy romb te sa waajur Sëñ Moussa Fall mu Sëñ Mbàkke Fall maam Seera Fall démb vidéo bi ma ko dugalee si Yakhine TV ñëpp dañu soññuwaat ndax waxam dem waxoon sa njaareem ni yoonu Baye Fall bëri ko si mbàttal la da ngay jàpp mu dem jàpp mu dem kon jëm see jàpp ànd ak nit ñi mu dem te kaddu soññoom yooyu boo ko dégloo rek lan la la mën a juralaat si sa digganteeg maam Seera Fall. waaw moom de Sëñ Moussa Fall ñu naan saa borom dolli ay ngërëmam yokk leeram moom loolu njëriñ yoo xamante ni nii léppam du ko jëloon jox ko sëriñ bi mooy Sëñ Amdi Xadi Fall ndax kenn ku ne xam ne Sëriñ Asan la àndaloon bu si jóge fa ma takkaan diggam ànd Sëñ Amdi Xadi nekk loo xam nekk jëriñam ma de ko sëkk nag doon jàmbaar lool kàddu yooyu nga xam ne jàllan ko démb sànq maa gis nga di ko tey ñu koy seetaan kàddu la yoo xam ne képp koo dégg ku ne da nga gën a soññ ko waat damaa jëlal kàddu sax waaye jëmmam koo gis moom jëmmam rek te na ci ndigal da nga gën a góorgóorlu gën a takkuwaat gën a laxasu ndax moom dara mosu ko ñor lu ndigal rek fu jóge mosaan jóge Sëñ Amdi Xadi agsi ci moom taxale ko naa sa kaw loolu am jàmm li fay jëfal ndigal kon yooyu kàddu ku ko gis baa nga gis jëmmam ja loolu ab soññee war doon ci yow Sëñ Amdi Xadi Fall di wax nag waaw góor boo gis ab soññee la waaw góor boo gis bu ne ab soññee la te jaajëf li bëri mooy tax am ngërëm te saa boo xëy wàcc ñun la jaajëf xaman tolleek nga fa nga nekkoon gën ngaa yëg kon nag ñun ñëpp nañ gën a takk gën a góorgóorlu te xam suñu maam Seera Fall daal li mu am jëf moo koy may li ci moom la ko fay jëlee jëf la ndax suñu tubaab ñett la yoroon ko li muy jaay ak li muy may ak li muy dénkaane mu ngi lam doon dénkaane maam Cerno la wóolu dénk ko lam doon maye maam Cheikh Anta ko neex may ko waaye li doon jaay kenn ko njëkk fi bàyyi woon te Seera Fall ko jënd kon nag képp koo xam ne Cheikh war woote na nga bokk ca baa nga ca soppi te bëgg ca am xamante la fa nekk la la cay may da nga takk seen ko góorgóorlu sa kémtu lay kartan ndax si Modou Fall Fall muy si Modou Fall daana wax ni yooyu kat bëgg a dee mayu fi dara day wet moo fi bay dara kon li fi nekk mayu sadaxul day jaay ku jënd yaa moom àdduna si ñu nekk day jeex te ëllëg du jeex fi jeex na kenn du ko jëndee furu jeex te furu jeex dara dafa doy kon fi ñu nekk lu mu yàgg lu ñu fi am lu mu bari bari dañ fa bàyyi dem kon nag fexe fu ñu jëm ëllëg buñ fa àggee fekk fa lu ñu doy lu ñu mën a jëriñoo te fi lañ koy jëlee sëñ bi nag mi ngi ci yoon wi li ñu yemee loolee ëllëg kat sëñ bi ci la ñu woo nii mooy ñaqal suñ Tuubaa takk suñ dëgg liggéey sëriñ bi ndax liggéey tax a am ku jëf jël ku ñaq jëriñ kenn deful ko dara lu waa def sa bopp sëñ bi lim ñu woo moo ñu jiitu fuuf mooy njëkk xëy moo ñu mujjee wàcc kon ñun ñëpp nañ takkuwaat góorgóorluwaat kàddu yi nga dugal nag tuddi Sëñ Moussa Fall loolu moom dañu may sax atu boo xam ne dañuy gën a soññe ñi nga xam ne ñoo bokk Wassare kër Sëñ Moussa Fall ndax soññee bee ko laaj ban tudd ci turam kon nag képp koo xam da ngaa bokk kër Sëñ Moussa ñu ngi ne soñ ci liggéey bii nañ ci xëy di ci gont looñu am def ko ci ànd ko sëriñ bi ba ak boppam jaajëf ndax bu ko fekkoon tey jii kat léppam day bàyyi di xëy fii ak lu mu am andi ko fii kon ñun ñëpp nañ gën a góorgóorlu gën a takk gën a laxasu képp koo xam daal da ko doon xeeñtu jëmmam ja su ndigal Moussa di ñëw nga yàkkam jëmm ak si yow ma wax la ko nga jëfee ko gën a takk sa nit gën a laxasu te xam ne la woon démb dara jógu fi waaw kon ñu ngi sant ñëpp rek bu baax a baax di ñaan saa borom nag gën ñoo dimbali yàggal fi sëriñ bi si mënta xam yàgg fi di wër Sëñ Amdi Xadi Fall ak njaboot suñu tubaab njaboot maam Seera Fall gépp ñu gën a góorgóorlu ba sëriñ bi li mu bëgg ci ñun rek mu am ko bu ko amee rek ñu am ko ba li mu bëgg ñu am li mu bëgg di jàll waale magal soññe Mbàkke Kajoor da ko ci jàllale waale le 18 kër maam Seera Fall googu nga xam fu ne lépp xew woon ci saa yi dañ ko ñu war a jébale caabi ja le 19 la woote ba le 18 la fédération bi jiitu ji waaye le 19 la woote ba nga war a jébale caabi ja comme suñu dafa mel ne woon na ci mburu yëpp ak soppe yi ñëpp noonu la ko wootee ñëpp daje ji fa ndax suñu xel le 19 war a tàmbali yëkkat tur yàlla la te bis bi war a jébale caabi bu ñu xëyee la fa mooy màggal Mbàkke Kajoor foofee nag moom fa lépp xewoon kon ñu ñëpp nañ ko bàyyi xel te waajal ko te góorgóorlu ci baax a baax liggéey bi tamit dañuy soññe mooy matériel bi ñuy jëfandikoo muy dimanche ak yeneen bi see ci jam ku ñëw indaale sa matériel soo soobee yóbbu su la neexee bàyyi fi waaye ku ñëw liggéey si fekk fi matériel moo nëppee tagaatal fa nga ko jële woon bàyyi ko fi ndax peel day yàqu su fekkee nag ku ñëw yóbbu damay barkeelu te liggéey bi àggagul da nga gàllankoor liggéey bi ku ñëw ba ma indaale sa matériel indaale ko soo noppee bàyyi fi mu gën a dooleel liggéey bi soo mënta bàyyi mu yóbbu waaye li nga fekk ci kër gi moom soo ko mënta yokk bu ko yóbbu di ko jëme fenn nañ ko fa bàyyi waaw kon ñu ngi sant baax rek te soo ñëpp rek loolu rek moo doon kàddu yi jërëjëf